sun borom mima bolé ak ñom moma xamal né ma da téggé té téggina té nangotuma ko ték ma da téggé té téggina té nangotuma ko ték Serigne Touba mom nak amna bis am ku ñew né ko ñaanalal ma ñaan ñi ci seen sey bi ndax ñu jubo Serigne mi né ko témalé na ñaanal ñu jub ba nopi dooro jubo né ko xana xamone yaq go gis ci aduna ñaar ñu jubo té jubu ñu ñoko yaq amna ko ma sa ñewit ne ko ñaanal ma tak sama doomi ni jaay sangam señ mi ne ko jërul naan ndax jigen ñatt kep la ka nga xamne bako yalla bind ya tax ak ka nga xamne bako yalla bind taxo ak ki nga am wal kanen am ci wal ki nga xamne bako yalla bind ya tax bo yoré ya ko yor bo yorul ya ko yor ken mën la ko téré yo ki nga xamne bako yalla bind taxo bo yoré do ko yor bo yorul do ko yor ken mën la ko taxayo ki nga am wal kanen am ci wal lu ngeen yag yag bis da na ñew ngeen taggo kanen fa ñako yatt yoy kepp ci am jurul ñaan masna laaj ma ngi itam ne len dugum mom ana luy mbokam ñu gëneufal wax lu leerul mu ne len ciox rek kay mbokam waye ak ñaka mëna and tax ñu jël ciox sanni fele jël ndawal bo le dugub te bokku ñu adam ak awa ak bokk yalla koy def waye ak deggo moy degg ndax ci les mëna andé masna wo cheikh si itam ba ñew mu ne len yeen ñi nit ñi ñew ci yeen di jéblu ci yeen ma ngi leen xamal talibé yi juru leen talibé yi jëndu leen talibé yi japp leen ci tole xaré talibé yi duñ seeni jam talibé yi ay sam kep ngeen ci ab sam bu xeye di sammi des nako bindal ñaari ra bu mu reer bu mu ruur ku fexé ba sey talibé reeruñ ruuruñ yowmal xiyam ci santante ngeen ni mujj waye ku saggan ba sey talibé reer wala ñu ruur yowmal xiyam ci jappante téré baat ngeen ni mujj lolu señ bi da nako diglé dana wax ne itam barsak barab la bo xamne yaar yi kep pa fam maw ak fuyu dane barsak ku fa tabbi ta yor dara da ngay fuyu ak mom do ca may kenn nda xamoo kañ la bis penc ci di taxaw neena ku fa yorul dara bo deme da ngay xala maw ba kero bis penc di taxaw ndax do am lo dundé dana wax ne doomu adam ñent yi kep la am jëmmam ay bokkam alalam ak jëfëm neena sa jëm so démé ba xamé to ñamu neex xamé to jongama ju rafet ñak nga sa jëm say bokk fa dess say bokk buñ la taxaw ba nga genn aduna ñu jébalé sa borom ñak nga say bop sa alal fa dess sa alal jojé nak lo ca defuton ca yalla na nga xamné ñak nga ko sa jëf fa sas jëf jojé nak yar kep la jenn muy ju rafet mba muy ju baax budé ju rafet mu and ak yow ba aljana budé jubon nak mu and ak yow ba ci safa ndawal hiyasulillah daana wax ne Touba ba ma fi ñew yaara ma fi taxona ñew daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi ba ma fi ñewé yaara ma fi yaar la fi fekk wende ak isaawa ba ma fi ne jang yaara ma fi fekk ku yalla kep ñor ak ku yalla ku aduna ñor muy mbubo yalla ñaar ñoo ñu na kenn jéxaluma ci ndax ku yalla kep ñor dana ko wamat bané ko yalla ngi ki aduna kep ñor dana ko xep aduna waye bu ëllëgé luma yalla jox bama koy sédd ak sama ñoo bu ma xol ay bëd ndax lañ sékkon jox na ko tamay aduna nañ fexé nak ba bokku ci ñi nga xamné yalla tax ñu and ak mom kon li ñi daané rek moy ñu gëna xamaat suñu bop ta xamné mom mësta bañ ñukay netal dara amna bis ak tubaab ñew ci ndiarém wax mag ñi neen ki de dama ko soxla waye xamoon na ko bax ci tukki geej ga la ko xamé won señ bi biñ ko waxé señ bi mu ne kon de bay mo ñu ubbil ko ta yaatal ko mu aksi ndax nun loolu wolof di wax ku say xam yenniku baye bo fabu nun loolu delunu ñun fusuñu xam yenn ko ñu lal kendal ñun fusuñu xam yenn ko ñu lal kendal amna ko mësa jëblu ci ko xamne da jënd ak ndawal jaar ñaarëm señ bi jité ko mu dem nak kërëm di lak ndawal ga mënta ñor mu dem ci señu muhaddamam di ko wax fekk fa bayam bimu ko waxe señu muhaddam mi ne ko fo jaar mu ne ko jaar na ci koku ci kër gu maggi de mu jité ma mu ne ko kon du lak ndax koku mu jité do lak mu daal koy sanni ndawal ga ne ko kon de dem na ca mom bayam ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko na la woor ne bo deme ci mom li doxone sama digeunte yow muy ak njurel dañ na bis ni ko tay mu ne ko wa baxna waye da dem bimu ñewé nek ci señ bi ab diir baye bi taw di metti am ñu fa ñew ne ko sa baye da taw ñu bëgg nga ñew yor mu ne len mom kat liñ seppon ta moy ak njurel te dindi won nako kon duma dem ñoña dem ci señ bi wako señ bi woko bam ñew mu ne ko bañuy wax wa saynal insana bi walidayhi husnan tay taxon ñoo diko wax wajal ta dem dadi yekati yaari mbuss jox ko ne ko ñaari mbuss yi nak amo sañ sañu tekki ci ben li fe ngay ag bo agge nak am nga sañ sañu tekki ben bi waye li fek jeexul amo sañ sañu tekki bi ci dess
bam agge mu tek ben ba fekk ci ciéré ak sondel mu jël ciéré ji di ci dundal bay bi bu guddé mu koy talal ci sondel ba sondel bu mujju ba di fay la ro bay ba di gennat mu tek mu saña tek be ja dess bam ko tekke fekk ci ay cangay ak ñaan mu wajjal ci bay bi mu denc ko ba nak mu andu ko jël da demat ci señ nak mu aksi rek señ mi ne ko xana waroti nga de mu ne ko waaw mbacke waroti na de mu ne ko lo ci xamul tay ji la jengum sawaram dañ ta ci yow la ko am tay ji la jengum sawaram dañ ta ci yow la ko am xamna buñ ko topé day bari nak waye liñ ci doon def lepp diñ ci djublu ak jaamu yalla lima la wax ne waxtane señ bi ak sop ko ak diko way moy sama tol bi may faso sax di ci bay serigne bu mag bi nak ku koy waxtane lu yalla diglé ngay woyal ci diiné yalla waxon ci alcorane de len sante ci waxewali bur defal len ta neena moy xewalu yalla bur bi li leer na ko xolam ragal borom ñu daane len ko denkané bi nga xamné dañu bëgg buñ koy waxe kenn ku ne japp ko ngir man ko jarri ndax wax du ciegi ne dañu war di wax rek ngir ne diw da mëna wax wala diw da xamné wax waye li am solo moy li ñi wax ñikoy wax diko dundu ñikoy degg diko jëfé len ci man nga señ bi lool képp ko taxon di wax amna bis muy wax sax am ku ñew ne deglu len señ baangi waxtaan mu ne ko dedet waxtaanuma de damay jangalé ne ko waxtaan moy ki wax ñu tan ci jenn man damay jangalé daal di nek ci loolu ba yag am nar bu ko ne hadha min khawlim ni hata illahi ndax li ngay wax da bok ci wax ibnu hata illahi señ mi ne ko la min khawlim ni hata illahi innahu min hata illahi wa ma kana hata rabbuka mahsura li bokku ci wax ibnu hata illahi mi ngi bok ci may yalla ta may yalla kenn du ko takku fenn jangalem yoy nak da am bis mu wote mom señ bi ci jorof la bam fay joge da wax señ maktar penda jang ne ko buñ julé gé ba nopi nga dajalé féré yi ndax damay wax ak ñom dañuy waja delu ci réew ma bëggal leen ab yobal bañ julé gé ba nopi señ mi ñew ne ko ndax ñepp ñew nañ mu ne ko ñi ëpp ñew nañ señ mi ne bismillah kon dama leen di denk dama bëgg ngeen xamné juroom ben ngi ni yo xamné ku ko bëgg ci yeen faaw ngay def juroom ben ku bëgg jégué yalla ci yeen nay jang alquran ku bëgg mucc ci mbugulum bammel luma am nako delo yalla sun borom mi ko joxon ku bëgg ay andando ku bëgg mucc bu mu togn mu ko kuy togn du mucc te kenn mënu ko mussel ku bëgg noppal mu fay ak togn kuy fay ak togn du noppal te kenn mënu ko noppal ku bëgg am ba dootul ñak luma am nako delo yalla sun borom mi ko joxon ku bëgg ay andando na jaar ci aw yoon ku jaar ci aw yoon da nga dab nit ma nit dab la ne len woor ne ñaar yi rek fi nek aw yoon aku ñal ku jeerul ci yoon yu ku ne yaang ci ñal la ñal wi nga xamne nak lu ëpp ci nit ñi té lañ jaar té waccuñ ko la leen bëgg xamal fami mujjé ka ca jaar té waccu ko ku jaar ci ñal dey té waccu ko da nga dox ba son té do jottu dëkk ba nga wésu dëkk di wéy té ñal wa ko waral pak dana la fël dëgg dana la jam do for dara té lo reer le kenn du ko for di la ko jox kenn du la dab itam di la yobal da na déngeen ñu né wa mu né kay leen ma wax leen nit ñi jaboté ba la ngeena jabot bimu ko waxé señ maktar penda jang daal di yuux waccu ci bi yam yoron né alhamdullilah lool di tax na ñu xamne da nañ am ak jabot ndax ñom neena biñu and ak señ bi dañu jappone dañu joxe seen bop te duñ am njabot dañu and ak mom non rek señ bi nako waaw waye bu ngeen ci agge ba yiri lu toll ni fukk mba ñaar fukk jëm kaw nga xey bis wo leen ñepp ñew nga digal leen la nga leen wara digal te yalla rek tax téré leen la nga leen wara téré te yalla rek tax juroom ñent yépp gantu la nga diglé kenn rek nangu ko ca def bu ko xébé sa bop japp ne ya mutul kilifa bu leen ko yedde ñoomi japp ne ñoomati du surga sante ko yalla sa borom mi la bind leen te tanewula ci ñoom ndax wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax ta bam ko waxe ba nopp manona dag ab ya tecca ku jadd ci yoonu mu tek la ci sansa te defuko dañoo lank lim leen digal te man nako fa kam ta fatal ayni ndax momomi jaamam sak leen bind leen te yow momo leen sakko leen bindo leen dañ la sagar rek jital la seen kanam kon muñ gi ci yalla am de leen ko ci am de ngeen ñu ne waaw mu ne kay leen ma wax leen ni ñu yore jigen ba na ngeen ko yor daan na ñoom jigen ñi de da am ñent jikko yu nekk ci ñoom yu tax ñu nakare yo waye yeen goor ñit da ngeen yor ñent jikko yu tax ngeen man leen yor ta balay lool ngeen jappé leen gone yu gaaw am yel manam gone yu gaaw mag daan ana ñent jikko yu nekk ci jigen ba tax ma nakare yo neena dalay togn ñeuk la mer du la gëreum du la yeureum dalay togn ñeuk la mer du la gëreum du la yeureum neena ana ñent jikko yu ngay yor yow ba tax nga man ko yor dang koy manal diko muñal di jëlale tay jéggal daan na ngeen bayyi kuñ ci joxate soxla nga japp ne ab jaam lañ leen jox duñ seeni jaam jaam yalla lañ dañu bëgg ngeen and di jaamu yalla ci deug kon lu ngeen leen digal na fek ngeen jitu ca lu ngeen leen téré na fek ngeen bayiko ta togn guñ leen togn lu mu reuy reuy na ngeen leen ko jéggal ta xamne yeen ngi togn yalla lu ko tam ngeen leen ko jéggal ta nu ngeen leen ëppé doolé ba mëna fayu ci ñom yalla ëppé na leen doolé nuko raw ta téewul mu leen jéggal kon de leen jéggal ni leen yalla di jéggalé
deg ngeen ko ñu ne waaw mu ne man ngeen dem bañ joggé bay dem mu ne len kay len ñu ñew mu ne xam ngeen lutax fama toll di len digël lu baax te bëgg ngeen di ca sax di len téré lu bon te bëgg ngeen di ko bay ñu ne ko bëgg nañ ko xam mu ne day def ne bo nekké ci lu baax ta sax lu lopp safan jégé jégé jërul tit jërul mustu jërul daw taxo ko juk saw yon neeku ci daldi wëlbeeti ko yam ci xeex yi ne len yeen ñi nit ñi ñew ci yeen di jébbulu ci yeen ma ngi leni digël rik way fofu way baye côté ci barap dik ci kenn ci yeen ñeeko joxna ala sama bop ad nak alakhirah na nga samonté ak baat bobu mu la wax ba fu ngeen mëna yam bam xamati loko gëna bëgg lu wésu yalla suñu borom dane wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa assalamu alaykum wa rahmatullah ñu jéglu bu baax jërëjëf cheikh abdul khadir nu bay cheikh